soxna si ñu fekk la yaakaar naa nga bokk ci accueil bi maanaam tey sa teewaay ci ngërëm bi lu ko waral. suñu teewaay si ngërëm li mooy suñu sang bi Cheikh Modou Fall Bey fukki fan ak ñaar ci weeru koor la ko sangam bu tedd bi sëñ Moustapha Mbacké imam Cheikh aloon ba tax na bés boobu saay su dellu see rek dañ koy màggal moom mooy waral suñu teewaay tey fii. tey ban yëg-yëg nga am toog nañ ñaari at ngërëm de amul bii mu nekk ouverture bi tey lan nga ci yëg. waaw am si contentement rek ndaxte daa gën a yokk tey ndax namoon nañ ko lool gëj nañ koo def tey nag ñu ñëw def ko mu nekk lu gën a taw féexee gën a yaatu xéewal yi gën a saawaan baawaan di ñaan suñu borom nag mu gën koo saxal muy gën a yaatu rek ba firdawsi. sa dernier mot lan la. sa dernier mot lan la. xanaa di ñaanal sëñ Cheikh Modou Fall Bey suñu borom bay ko suñu kanam mu dund ñu yàgg ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bi suñu borom bay ko suñu kanam ba ñu yeggale suñu yéene si moom. tey ñu ngi la fekk fi nga xamante ne moo di ci exposition bi ñu bëggoon a xam ndax liggéey bi yomboon na ci yéen ba tey ngeen mun koo jëmmal ci bis bi. waaw liggéey bi xam nga ne liggéey day doon liggéey boo xam ne dañ ko saxal maanaam chaque at daa doon comité boo xam ne ñooy gérer wàllu exposition bi nga xam ne saa su ne ci la ñuy dox ci la ñoom loolu mooy seen yitte ci jëm ngërëm li waaw nga xam ne doon na liggéey boo xam ne dañ ko yàgg a taxawal moo tax jafewul waaye njëlbeen bi jafe woon na waaw. tey jii ngërëm li ñu toog ñaari at amul tey mu nekk ouverture bi yaakaar naa Covid 19 bi moo fi jaar taxoon lu bëri tak tey ñu ubbi ko maanaam ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw kontaante rek lañ ci am ndax kii bi bokk na ci liy dundal Ñaar Tali Grand Dakar lii bokk na ci li nga xam ne day dajalewaat mbokk taalibe yi fu ñu mënti nekk ñi nga xam ne ñoo ngi Touba ñi nga xam ne ñoo ngi Saam ñëpp da leen di boole dajaleen ci benn bés bi loolu bés bi bu amee ñun dañ koy rafet di ci kontaan di ci am mbégte ndax lii dañ am beneen yëg-yëg boo xam ne dañ ko ci yëg waaw. tey jii vu que ci exposition nga nekk sëñ nañ laa laaj maanaam ñu bëggoon a xam sëñ Modou kañ la am ngërëm ak édition bi ñaata la toll. waaw sëñ Modou depuis bu ma amee ngërëm léegi ba tey mu ngi toll ci 2007 waaye xam naa comme kii bi duñ ci mën a ngërëm li fu mu toll nii toog na ñaari at yoo xam ne amul ñaari at yooyu dañ ko ci génne waaye day doon ñaari at yoo xam ne ñun ñoo ngi ko doon dundal boo ci boole nag fi mu toll nii ñoo ngi ci fukki at ak juróom yoo xam ne ngërëm li mu ngi am. mën nañ dégg ne 15 ans la. waaw 15 ans waaw. ayca ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan. jërëjëf ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di gërëm mbokk taal bi di rafetlu bu baax liggéey bi ngeen liggéey jërëjëf kontaan nañ bu baax suñu kontaan ñu ngi leen koy jooyal. ayca Moussa dañuy doxantu rek seeti ñenn ci soxna yi ñu mën a waxtaan ak ñoom yaakaar naa ne sëriñ bi Moussa sëriñ bi ñëw na nañ la bàyyi nga jël sëñ bi ba pare bu noppee ñu doog a ñëwaat ci expo